bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabil alamin wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain man la seen mbokk imam Ahmad Muxtaar Kanté di leen nuyu di leen wax yéen ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. doon bëgg a indi rek ci tënk ay leeral ci bésu ashura ndax bésu mbëgte la wala bésu naqar. chiites yi ñoom ñooy dawal xalaat yooyu bu ashura bésu tamxarit dëgmale ñu dem ci média yi di bind di wax naan bis boo xam ne la bisu naqar la, dañu war a toog rek di ci jooy ak ñoom sax nañ koy defee di dóor seen yaram di tuur deret di defi kenn xamul yoo xam ne bu dul dara sax xel nanguwul loolu, bu dul dara sax lislaam jàngalewul ne ku am sa mbokk ba faatu noonu nga war a def. alaa kulli xaal tomb bi may njëkk a indi mooy ne yow mi nekk ci ahlu sunna wal jamaa da nga am ay référence muy alquran, amit alquran boobu nuñ koy firee ak boroom xam-xam yi lañ cay wax, am ay référence ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam parce que ñaari source yooyu mooy sa source alquran ak sunna boobu ay téere la, téere yooyu ay xadis yu ci nekk boroom xam-xam yi ñoo koy jàngat, li ci wér ñu wax ko, li ci wérul ñu wax ñu ko. ni ngay jaamoo yàlla yépp fi mu nekk nii ci téere yooyu la bàyyeekoo ak liggéeyu boroom xam-xam yooyu ci wéral bind ya fa nekk. tey ji ni ngay jullee, ni ngay wooree, sa jaamu yàlla yépp liñ lay wax, ni ngay askar yi ngay def ak lépp daal ci wàllu jaamu yàlla mi ngi leere ci sunna. boo demee ci alquran yax yi rek nga fay fekk. boo jëlee tey ji masalan julli, taxaw kàbbar tarifaat yi ak la ca nekk yépp ci sunna nga koy fekk, doo fekk détails yi ci alquran. loolu misaal la rek. kon loolu mooy référence jullit. ki nga xam ne nag ñoom ci chia lañ nekk, ñoom dañoo weddi référence su sunnit yi, maanaam ñun téere yi ñu xam Buxaari, Muslim ak téere yi ñu xam ci firi alquran, ñoom Tabari yi ak ñeneen ñoom dañoo weddi référence yooyu. ñoom yeneen référence lañ am yoo xam ni vidéo bi taxu koo jóg. ki nga xam ne nag dafa weddi sa référence yëpp, kooku kay doo ko déglu ci benn événement particulier. ki nga xam ne boo ko indiloon xadis tey ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne man su may julli ma def lii mu ne la yaa xam ak sa xadis, waaye ñun suñuy référence du loolu. kooku nag bisu ashura bu jotee du moom ngay may nopp mu naan la ashura naqar la, nga ne ko am naa ci xadis mu ne la xadis yooyu dañ ko fent. Banu Umayya ñoo ko fent, dégg nga les Omeyyades ñoo ko fent ngir mën a naqaral waa kër yonent bi, dugg na fi jaar na fi, dugg na fi jaar na fi. loolu kon war nañ ko moytu. am nañu xaddis yu wér peng yu baree bari ci téere sunna yi yuy wane ne bisu ashura bis bu màgg la, bis bu rafet la, bis bu barkeel la, bisu jaamu yàlla la, bisu santu yàlla la. am na ci xaddis bu ko tuddee sax yawmun saalih, bis bu mag ci yàlla. kon bis bu barkeel la boo xam ne yéen sa salaam ba mu demee dajeek yahudi yi laaj leen lu tax ngeen di woor, ñu ne ko bis bi la yàlla may yonent yàlla Moussa ndam. bisu ndam kay nasr moo nekk ci texte bi, nasr ndam, victoire. bis boobu kay dañ ciy sant yàlla. boo ci boolee bernde, joxe ñam, itaamu taam, lu ñu xam la ci lislaam, nga joxe ñam, rawatina yaatal ko, surtout bu njëkk ba xale yi, daara ji, waa kër gi, waa village bi ñëpp ñëw xewlu, loolu sant yàlla la. te itaamu taam boobu tam jaamu yàlla la. vidéo bi taxu koo jóg mais ñëpp xam nañ ne joxe ñam te yàlla tax jaamu yàlla bu mag mi ngi ci, ak joxe ndox et cetera. kon loolu moo tax buñ ko wooree def ci tam bernde, nit ñi lekk naan, balonte ak lu jaar yoon la, lu rafet la. kon nag chia ñëw naan la bisu naqar la, na nga ci dóor sa bopp, na nga jooy, waaye bu ci def dara loo xam ne rek day wane mbégte. kon nag loolu ñu nekk ahlu sunna wal jamaa duñ ko nangu. su ko defee ba ci bisu tabaski boo ko jëlee ci tàmbali ba tiis la, parce que bàyyi bu jóg te loxo doom dem ngir loj ko, xam nga ni loolu woyoful. waaye ñun liñ ciy retenir mooy yenn sasal lim ñu jàngal mooy borom bi subhanahu wa taala mujj na ni ko alquran waxee defal ko xar mu remplacer doom ja, mu mujj nekk ci ñun feet boo xam ne dañ ciy jaamu yàlla, julli ci 2 rakka, def ci ay askar, waaye tamit nag def ci bernde, lekk naan, def xéwal. kon bisu mbégte la. su ko defee ashura tam noonu la mel, bisu mbégte la. moo tax suñu yaay Aïcha wax ñu Quraysh dañ ko doon woor
borom xam-xam yi di wax nag fan lañ ko jëlee mën naa am ñu ngi ko jëlee woon ci Ibrahima wala ci Ismaïl bi nga xam ni mooy seen maam bi mujj bi nekk yonent maam bi njëkk ngeen baal ñu seen maam waaw maanaam waa Quraysh ci temps yonent sa sallam maam bi mujj bi amoon bu nekk yonent mooy Ismaïl kon mën na am Ashura biñ doon woor te sunu yaay Aysa nettaluñu ko ñu ngi ko jëlee woon ci moom bu ko defee dañ doon woor Ashura bisu Ashura sax lañ doon wodd kaaba gi kon mbiru Ashura du rek xissa boobu nga xam ni Chia dañ ciy insister naan waaw yéen sa sallam ba mu ñëwee Medina kon ci la laaj yahudi yi fa lay doog a xamee Ashura du dëgg ci biir xadis sunnit yi Ashura dañ ko doon woor Quraysh da ko doon woor yéen sa sallam da ko doon woor ba pare am na yeneen xadis yuy wane ni yéen sa sallam woor na Ashura ak Tasua ak digli ko kon xissa boobu benn xissa boobu rek la Chia di rocci ngir bën a réeral ñi nekk ci ahlu sunna wal jamaa di leen wax ne gis nga xadis bi ngeen fa am sax wérul wala boog bu dee sax xadis bu wér la xel mënu koo nangu parce que yéen sa salam warul ñëw Madina di laaj yahudi mel ne moom xamul dégg nga yéen sa salam te dëgg la yéen sa salam xamul woon lépp yàlla rek a xam lépp li ko alquran nettali yëpp ci xissa yi ci jaar-jaaru yonent yi yéen sa salam xamu ko woon loolu ñëpp xam nañ ko mi ngi ci alquran doon nañ ko laaj ci xissa yi du tontu alquran ñëw tontu wala alquran ñëw rek faram-fàcceel ko suuratu Yusuf ni ko alquran détaillé faram-fàcceel ko yonent sa salam xamu ko woon ak xissa yëpp kon su ko defee di jéem a réeral nit ñi naan leen yonent sa salam da ngeen ko jàppee kon benn ignorant boo xam ne dafa ñëw di laaj yahudi ci wàllu diine loolu du dëgg ñaareel ba même léeg-léeg sax alquran wax ko mu laaj ahlul kitaab parce que bu ñu dem nitu dëgg bu leen yonent sa salam laajee bu ñu ko tontoo dëgg-dëgg dañuy xam ne kii yonent la moo tax ñoom bu leen yonent bi laajoon sax dañ koy jéem a réeral mais alquran doon na wax yonent bi mu laaj leen ñoom ahlu kitaab mu laaj leen ci ay masala ne leen loolu nan la tëddee ci seen téere nan ngeen ko jàngatee parce que ñoom amoon nañ tegtali ne kii yonent la kon di wax naan waaw yonent bi da ngeen ko bëgg a jàppee ignorant mu ñëw ba ci Madina di fa laajte beneen bi ñu naan waaw dafa mel ne kon yonent bi al toppe la yahudi ñoo ko ne yonent yàlla Moussa dafa woor bis boobu di ci sant yàlla moo tax mu topp leen ci loolu du dëgg ma jox la benn misaal yéen misaal salaam est-ce que topp na yahudi ci sunna tabaski yahudi bàyyi nañ sunna tabaski bàyyi nañ ko waaye bi ko alquran indilee xista bi nettali ko détail bii yéen salaam borom bi sant ko mu def tabaski sunna mais yahudi fi mu nekk nii est-ce que da nga leen gis bisu tabaski ñu ci loj xar di ko def sunna di ko fàttaliku Ibrahim ak yeneen yéen salaam lépp loo xam ni alquran terew ko woon daf ji doon topp ahlu kitab ci wàllu diine pour wan leen ni li wàcc ci seen yonent yi depuis Moussa ba ci Isa ibn Maryam man maa ñëw nag eggali lépp may xaatamu nabi yi loolu moo tax wala bi ñu nekkee Màkka muy julli ak jullit yi ñuy féete Jérusalem kon léegi chiite yi lu tax duñu wax ne yonent bi daf doon toppandoor ahlu kitab daf doon toppatool yahudi moo tax mu doon jublu Jérusalem lu tax duñu wax loolu pourtant jublu na Jérusalem ba mu ñëwee Quba ci la ko alquran doog a wax mu soppi direction bi di jublu léegi Kaaba gi kon loolu c'était normal am na lu ko waraloon mais du question rek pour nekk al toppe wala pour question ne ignorant la moo tax mu laajte kon loolu propagande chiite la ñoom ñooy def boobu propagande je crois que wax naa la ni ci seen source yi seen bopp da nga fay fekk ay référence ci Ashura imam Ali imam Hassan boo demee ci seen source yi da nga fay fekk imam Ali moom ci boppam di wax mbiru Ashura màggay ba ci nekk te liyewu ko ak faat bi ñuy faat 60 ans après le décès du prophète imam Hussein ak lenn ci njabootu yéen sa salaam liyewu ko dañuy wane rek Ashura kon Ashura lu yàgg la lu am cosaan la ci diine yàlla borom subhanahu wa taala yàgg na cee defal ndam yonent yi kon même ñoom sax Ashura dañ koy tudd ci seen téere kon nag lii récupération idéologique lañ bëgg a def rek ci événement bu triste boobu pour wax ne kon dégg nga Ashura bisu naqar la war a doon kon ñu xamee ko noonu su ko defee fi ñuy jeexalee kon mooy ni ku topp siid yi ci mbiru Ashura bi kon tam da nga leen war a topp ci lépp rek parce que ki nga xam ne dafa weddi say xadis yëpp dégg nga bu ñëwee tam di la wan ni Ashura xadis yi ngeen fa am yëpp dañ koo fent kooku tamit war nga ko topp tam na ngay jullee léegi di woor sa jaamu yàlla yëpp léegi kon tam dama jëlee ko ci moom parce que bu fekkee léegi kooku mooy sa référence te weddi na moom say téere léegi kon demal nga jëlee ci moom ni ngay jaamoo yàlla doo ci yem rek ci Ashura parce que su fekkee da nga leen a gën a wóolu ci li ñu wax ci Ashura que sunnit yi li ñu wax ak ay xaddis yu wér peng ay xaddis yu wér
lépp fukki ci ay xadis yu wér peng ci mbiru ashura ak tasua bisu sant yàlla la bisu mbégte la dégg nga xadis boobu tam ñuy nettali ci digganteem ak yahud yi ñu ne ko ndam la bu yàlla defaloon Moussa xadis yu wér péng ci téere sunnit yi xadis yooyu bu fekkee doyatu la wóoratu la kon tamit yeneen xadis yi ñu la wax yépp dañoo wér kon tamit di nga ci am sikki sàkk parce que fi borom xam-xam yi jaar ba wéral xadis boobu ci Medina yéen sa salam di waxtaan ak yahud yi foofu lañ jaar pour wéral xadis bi lay wax ne booy julli na nga tari Faatiha wala booy def li wala booy def li kon nag yàlla nañu yàlla musal ci ñi réer ak di réeralaate bisu tiis boobu am na wante coïncidence la waaye nag diine du noonu lañ koy tëralee dañ koy jëlee ci ay sources yu leer mooy bisu Ashura bisu ndam la bis bu màgg la bis bu rafet la boole ci lépp loo xam ne dégg nga sant yàlla la ak loo xam ni dafay bégal jaamu yàlla yi loolu cosaan la ci lislaam bu leen kenn génne ci loolu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.